أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله النبي الأمي وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته وسلم تسليما رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatam min lisaani yafqahu qawli qaalu subhaanaka laa ilma lanaa illaa maa allamtanaa innaka antal xaliimul xakiim waj'al kalaami raashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yu baax yi tedd yi ñi ngi leen di nuyu, ñi ngi leen di siyaare, ñi ngi leen di jaajëfal, ñi ngi rafetlu bu baax ànd bi ngay ànd ak ñun saa su ne ci liggéey bi ak safoo gi ngeen safoo seen bii di talabul hilmil asrar ak yittewoo gi ngeen yittewoo yu baax yéen leen ci dugalal. ñi ngi leen ciy sant bu baax di leen ci gërëm. ñi ngi sant bu baax di gërëm suñu xarit, suñu wëllëre, suñu genn wàll maam Lamp dëkk Grand Dakar di sonn ci ñun bu baax, ñuy jàppale bu baax ci wàllum li muy liggéey, wàllum defar ay photo montage, ay vidéo yooyu ci lay liggéey. mi ñu ci taxaw bu baax a baax ci côté di sant bu baax papa Alpha dëkk Kër Mbay Fall, moom tamit ci loolu lay liggéey, wàllum defar ay photo montage yu doy waar li ciy def. ñu ngi koy sant bu baax di ko ci gërëm moom tamit. su ko defee ñu jublu ci li ñu tax a jóg mooy képp ko am dafa bëgg a dootu soxnaam balaa doon képp ko am bëgg naa def lu listixaar bu wootee dina jàppale incha allah. képp ko am bëgg na tamit ci garab ki nga xam ne mooy garabu kër gi di dimbali bu baax ci wàllum sëy, ak képp ko am bëgg na tamit ci jaaro bi ak chaîne bi mooy xob bi tamit jàpp na incha allah. ñaareel bi képp ko ndomba yi moom yàggal na leen ko publicité, xam ngeen ko. xam naa benn rek moo ci dolli ko mooy bi nga xamante ne cat moo ko tax a jóg. te mbokk yi cat moo gën a garaaw liggéey, moo gën a garaaw koor, moo gën a garaaw lépp loo fi gis cat moo gën a garaaw. ndax cat daf lay topp ba ci sa biir bàmmeel, kon cat lu yéeme yéeme la. waaye cat nag kenn mënu cee mucc. mën ngaa fexe nag ba du la yàqal, loolu moom mënees na ko ba du la yàqal, mais cat dañ saw yaram déedéet. mag ñi waxuñu loolu, dañoo wax ne cat moo ko yëre bi nga sol muy tilim. yére boo ko solee benn fan, ñaari fan, ñett day tilim. bu tilimee da nga koy fóot mën koo solaat. cat noonu la mel. cat da ngay sangu tey mu set wicc ci sa yaram, boo gëjee sangu mu ñëwaat dëkkaat. moom day ñëwaat. waaw boo ci bëggee mucc nag weer wu ne nga fexe ba sangu ci benn yoon, war a semaine bu ne bu la ko sa jot mayee semaine bu ne benn yoon. su ko defee bu yàggee dootu la mën a yàqale te dara. am ñoo xam ne cat bu leen xëy du leen tudd fii ba ginnaaw ëllëg du leen wàññi dara, ndax bàyyiwul seen yaram noonu. te cat kenn ko da cee war a farlu baax fexe muy seen yaram. bëri na ñoo xamante ni seen buntu wërsëg li ko tëj billaahi cat dong la. bu seen yaram setoon set waxuma la sax ñuy sangoo ay ubbee ko yoon na seen yaram set wu ci rek seen xéwali day ñëw. ndax nit ko ne suñu borom buñ leen la wërsëgu yaatu day amay gàllankoor ne yu koy tey ñëw. moo tax ñu defal leen ndomba goo xamante ni ndomba gi ci la cat lay musal. boo ko takkee lépp lu nit di catu ci ndomba gi lay yem, lépp lu nit wax ci ndomba gi lay yem, lépp lu nit ci ndomba gi yem. ndomba gi day bees sàq, mujj gi day dema di soppi ko bu ñuul kukk day dem ba dootu ko dékkooti sax. ndomba gi day dagg. xam nga kon cat lu yéemal bu daggee ndomba googu moom day périmé. su daggee nga defaraat geneen ndomba takkaat ko incha allah. kon cat kenn mënu la cee defal loo xam ne da la koy garanti jox la ko benn yoon rek nga dem. loolu moom amut. mën na laa jox loo xamante ne moom da nga koy sangoo di ko sangoo wala loo xam ne da nga koy takk bu demee ba benn moment bi tamit day yàqu nga defaraat. noonu daal la ñuy liggéeyee ci cat incha allah. ginnaaw loolu képp koo xamante ni dangaa am sa soxna mu lay demandé ñaan baat lu bare wala muy dem lu bari ñaan ba ñetti doom mu génn dem seen kër toog fa ba mu neexu mu ñëwaat. wala nga am sa doom joo xam ne nga bëgg mu réglé toog ci kër gi boo xëyee fu mu mën a dem bu guddi jotee mu fanaan si mënut a def loolu day dem rek. wala nga am taalibe boo xam ne nga bëgg mu toog jàng mu lànk di daw ay jéeg ak ay yooyu yëpp dafa xew yi. da ngay jël baatin def ko ci baatin mu toog ci daara ji nga def li nga bëgg def ci moom ba pare incha allah.
wala koo xam ne dafa wér di xel te bu génnee am na ñu mën a lor wala bu génn nit ñi xale yi du ko topp doo def dara nga bëgg mu toog mën nga ko def loolu lii incha allah soo ko defee suñu borom dana def tawfiix dana toog fi nga ko toogloo boo amee soxla yu ndaw ndawaan tamit mën na koo dem doxi moom dafay dem doxi yooyu du ko tee comme ça waxuñu du génn kër gi déet day génn dem doxi ay soxlaam mais day ñëwaat fu mën a dem xel bi day nekk ci kër gi day ñëwaat comme yow mi ni moom kër gi ni ngay demee bu sa soxla matee nga ñëwaat noonu lay demee mais du dem moom bàyyi kër gi mut la xam déedéet loolu du def loolu kon nii rek nga koy bind da ngay bind xul huwallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ba pare nga def ci 100 boobu noonu comme ça benn bi ak ñaari tomb bi bi ak ñaari tomb ba pare nga bind samadu gi boo bindee samadu gi nga bind fi ismu rajul ak ismu miraate nga foog nga koy bind léegi ismu rajul bi mën naa doon sax yow sa doom mën ngaa nekk jigéen ba pare di dootu sa doom jigéen pour mu toog ci kër gi bu dee seen ñaari turu jigéen la da ngay def foofu sa tur ci suuf fi mu bis ismu rajul nga def sa tur sa suuf fi ci des nga def ci sa turu doom bu jigéen ji da nga koy juwalante comme ni ñu ko defee bu dee tamit sa taalibe nga ba noot noonu bu dee sa soxla noonu bu dee ku mën a doon nii rek ma ko bindee noonu nga koy bindee soo paree da nga koy def ci béjjënu béy nga koy soxla lem ko ba mu sew nga gas ba mu xóot ci buntu kër bi nga suul ko fi doo demati fenn boo ko bindee nii ba mu pare nii ngeen ko gis ba pare da nga koy lem ba mu sew nga jël béjjënu béy sox ko ci dugal ko ci biir béjjënu béy gas ci buntu kër gi ba mu xóot nga suul ko ci bu dee kër gi dañ koo karaw da ngay dem ba sës ci kër gi rek foo xamante ni foofu am na suuf nga gas ba mu xóot nga suul ko fa soo ko defee da nga ci am li nga bëgg jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh